23 le 11 le 12 février 2023 waaw ak Ndong Enco Cambasis Lo moom mooy woote tegal mbir yi ñaari saaku ceeb ak 5 bœuf ak 50 000 francs CFA ñu ne kan moo koy woy mu ne ko Loum l'enfant de Mbine Farba moom moo koy woy mu ne kan moo koy teg mu ne kooku mooy Babou Sène xale bu lembe jamono lembe réew mi Babou Sène waaye Sène Thiali Demba Sène boo tegee mu neex Ndong Enco 5 nag 50 000 ñaari saaku ceeb le 11 ak le 12 rendez-vous bi bu ko kenn raté rendez-vous bi bu ko kenn raté amateurs yi amatrices yi ak lu làmb mbokku mbër mbokku làmb bàyyiwuma kenn Bakakak TV bàyyiwuñu kenn bu ko kenn raté ñun ñëpp ak Ndong Enco ca Sumlo waaw Mbasis Lo ca Sumlo moom laa leen jox rek rendez-vous le 11 ak le 12 waaw dem te dikk rek rang muy gaaw